asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu RTV Dakar ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am kontaan bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bi di RTV Dakar ginnaaw loolu rek ñu dikkal leen rek ci benn mbir mu ñu soxal mu dellu ci wàllu inondation yi nga xamante ne si moo fi amoon fii daaw Kër Massar di lu metti wax nga xamante ne si ñëpp teg nañ ci seen bët. alors inondation yi nag bi mu amee fii Kër Massar gis nañ ni autorités yu bare wàcc nañ fi ñii ñëw nañ ba yaakaar naa président de la république sax wàcc na fi ñëw nañ def fi seen i dige ba joxe fi ay enveloppe ba dem te it yaakaar naa ni boobu ba léegi gis nañ ni jafe-jafe yi mën nañ ne sax daa gën a yokk waaye wàññeekuwul benn yoon ñu gis ni nag ñu ngi jubaat nawet ndax buñ demee bu toll ci période bi mois bi xam ngeen ni kon nawet bi mu ngi ñëw. te gis ngeen ndox mi nga xamante ne si ak bireex bi nga xamante ne si ba tey mu ngi fii ci quartier bi Alaaj Paate kon xam nañ ni lii ndox dina ko fekkaat te lii bu ko fi ndox fekkaatee kon ñi dëkk fii moom xamoo fu ñu jëm te dama seetlu ni li nga xamante ne si mooy priorité li ñuy dund askan wi li ñuy dund métti métti yi ñuy dund parfois doo dégg nit ñi di ci wax wala nga dégg média bi di ci wax dañuy wax ci li nga xamante ne si peut-être amul lu njëriñ doomu aadama yi wala su amee la njëriñ doomu aadama yi itam excès guñ foofu lu ci mel ni wàllu élection locale yi nga xamante ni si moom lañ dëgmal foo tourné moom ngay gis ñu koy waxtaane te élection yi su ma jumu des na lu mat 9 mois ba 8 mois kon loolu des na li nga xamante ni si moom la askan wi dund jafe-jafe yi nga xam ne askan wi moom la ñuy dund gu cher gi faju mu metti mi nga gis même boo demee ci secteur santé bi yaa ngi gis léegi kilifa yi ñi nga xamante ne si ñooy borom xam-xam yi yaa ngi gis ñi ñu ngi démissionné coow li problème yi kon nag ñu jublu ci maanaam ci askan wi moo gën a nekk priorité politique bii nga xamante ne si tey foo tourné yaa ngi gis politique te nawet baa ngi ñëw ñii dëkk ci banlieue bi sonn nañ am nañ jafe-jafe ndax ku gis lii xam ne lii bu ko fi ndox fekkaatee ñi dëkk fii dinañ sonn te ñii ni lañ nooroo ndax lii boo ko gisee xam ni fii ay yoo dañ fi dëkk fii ko gis xam ni fii ñi fi dëkk ñi ngi sonn te bu ko fi nawet fekkaatatim day nekk yeneen problème yoo xamante ne si yu gën a pur lay doon te bi loolu amee autorité bu nekk wàcc na Kër Massar autorité bu nekk ñëw na fi diggee fi ay diggeem wax mais après ñu bàyyi noonu léegi nawet day ñëwaat ñu dundaat même situation yi nañ leen dimbale askan wi banlieue bi sonn nañ trop rawatina fii nga xamante ne si tey jii mooy Kër Massar yéen a gis nii tey yéen a gis berex bi nii xam ngeen ni fii moom di terrain yi moom xam nga ni moom ndox bi nangu na ko ñi dëkk nag ci wet gi nag duñu dund bu neex ndax xam nga dëkk ak ndox dëkk ak melo ak façon bi nii lu metti la ñuy wax autorités yi rek di leen lancer appel ñu am yërmande ci askan wi ndax tey ji élection yu jub si nii da ngay gis autorités yëpp ñu wàcc dem ci askan wi di wax loo xamante ni si gëmuñ ko rien que pour bëgg rek élection yi ñu watal leen bu leen xasee watal ba pare ñu wan leen ginnaaw kon nag askan wi tim war nañu am seen fulla ak seen fayda surtout ci élection locale yi ñu jëm askan wi war nañu am seen fulla ak seen fayda xam ñi nga xamante ne si seen intérêt kese leen tax a jóg ak ñi nga xamante ne si askan wi ñoo tax ñuy jóg askan wi ñoo tax ñuy liggéey mais ku ci ñëw yërëmtalu ñëw wax ay waxam ba nga watal ko su la wanee ginnaaw pare na soo nekkee ci ay jafe-jafe yoonam nekkut ci xamuñ ba xam yaa ngi dund ci jàmm xamuñ ba xam dundoo ci jàmm mais xam ngeen ni lii métti na trop ku ko wax ak ku ko waxul métti na trop dimbali leen askan wi banlieue bi sonn nañ trop dund gi cher na faju waxi noppi te lii nii ñëw tege ci te borom kër bu war a xëy dem liggéey nga xëy sa kër am ndox doo ko fa mën a bàyyi dem liggéey te boo liggéeyul tim njaboot gi danañ xiif te jamono métti na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey loolu lañ leen di ko indiloon comme jàngat ba beneen yoon incha allah di leen wax ni bu leen fàttee abonné ci seen chaîne bii di RTV Dakar jërë ngeen jëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.